guddi gàmm goo xam ne def na ci lu yéeme dañoo ne dundal gàmm gi sëñ Masamba Kanni ñëw nuyu ko mu ne ko Masamba ñëwal mu topp ci moom ba egsi ci benn nekk sëñ bi toog Masamba toogal mu toog delloo bunt bi mu delloo ko nee na mu gis sëñ bi wàcce kaala yi ci lu mu mës a gis ba def bopp neen ne mu jaaxle lool nee na sàkketu penku yi dal ne la weet dañ mel ni bunt yi ngeen di gis buntu électronique yi ni muy def nga xam day jékki-jékki rek mel lu génn noonu la sàkket bi def ne la feet tafu ji ne le nee na guddi gi daal di mel ni bëccëg leer nañ mel ni bëccëg nee na mu ngi sallallahu alayhi wasallam di ñëw ba nam demoon ca Gabon rek dikk ba seeni tànk di tàpp nee na mu di ko jóor xasida yoo xam ne nee na déggaatuma ko te mosuma ko dégg nee na foofu laa yem xasida yooyu foofu laa ko mos a dégg gisaatuma mu génne ko gisatuma kenn jàng ko te xam naa ne keroog la ko sos waaye bayit wu mu ko wax du ca dellu di ko tagg yoo xam ne mosuma gis yu neex na nee na yàlla int bi di ming di bëgg rek di bëgg ba Mahmadan mooy maam yi naar bii may noddal moo jur bàyyi ba Mahmadan nodd fajar nee na bi mu ne Allahu akbar nag rek yonent bi daal di koy tàggu woon ko gannaaw di dem ba gisatu ko sàkket yu ñëwaat ubbu mu daal fabaat kaala yi sol kaala waat ne ko Masamba ñu dem jàkka ja bismillah